sax ñu ngi kon yàlla na yàlla ma yàlla ñu seen ko dama waaye nag ñu ngi suñu biir ñu natal ko bu mu ko la dajal kon ñu ànd teewul ànd dalal kilifa bi daay borom bi daay sëriñ maam Cheikh May kon ñu ngi def mooy di ko jéggoon la di ko tuural di ñaan yàlla gën koo yokku kàttan gën koo dëgëral moom rakkam sëriñ Ibrahima May ak mboolem ñoo ko seen mbay gi àndal mu jël si sëriñ ginnaaw di gërëm bu baax a baax suñu sëriñu bopp yi nga xam ne ñu waa Mbàkke Kajoor ñu defal ko sëriñ Maam Balla sëriñ Basiru nekk si bopp sëriñ Basiru Mbàkke kenn ku ñëwoon mu rëy waaye saxoo sëriñ Mouhamed Fall am maanaam bëgg xam-xam ak lu baax ñoom ñëpp dañoo xëy bàyyi seen i daara ñoo àndal ñu maanaam jotaay bii xam ni fañ jógee daara la fii lañ jógee daara la ñu njaboot si Maam Balla yàlla nañ leen yàlla xel waaye sëñ bi sa njaboot gii njabootu sëriñ Sam May si dëkk bii dal ñoom ne gàccee luñ benn yoon sëriñ Sam May gàccee luñ la benn yoon ñoom ne li nekk lépp weesuwul semaine bu jot dina daje benn yoon lan la ñuy def